Sëriñ Mbàkke Madina ko daa def ci bis bu set. Madina service jóg taxaw tem ngir ànd ak yéen si lépp lu ngeen am comme programme moo leen di yembal location ak i couverture audiovisuelle bi ngeen bëggoon da ngeen amoon événement religieux ngeen également bëgg def couverture jëm si wàllu politique fait de société xew-xew bu mën a doon ngeen am annonce ngir mën a célébrer mariage baptême wala événement bu mu mën a doon taamu leen Madina service dañuy def ay reportage ay publi reportage ay documentaire spot publicitaire maanaam daal lépp lu ngeen itteewu ngir fësal seen i produits wala ngeen di fësal seen événement ak si ngeen ak Madina service yamuñu foofu de da ngeen bëggoon def location écran plat ngir seen ay événement ay vidéo yu leer wala ko son yu mucc ayib couverture bu impec ci ay matériel dernière génération à mbokki Dakar ak li ko wër lépp mbokki Sénégal taamu leen Madina service le meilleur de la couverture en audiovisuel boole ko location de matériel woote leen gaaw 77 873 74 35 wala 76 567 88 42 ngeen di si ànd ak personnel bu professionnel dynamique liggéey leen ci anam yi ngeen ko bëggee rek ngeen kontaan ak Madina service c'est les professionnels de l'événement. Sëriñ Mbàkke daa def alxuraan muy ubbi waxam balaa xëy wax ak nit faw kaamil. Alhamdulillah bismillah inna waliyallah barke borom Madina. Asalaamaaleykum mbooloo mi noo ngi leen di nuyu di leen ziyaare bu baax a baax. noo ngi door a nuyoo beeg ziar bi ci sunu wasila Serigne Cheikh Madina di ñaan sunu borom yàggal ko fi te wéral ko noo ngi ziar ñëpp tey ñaan sunu borom yàggal ko ci jataay bii nga xam ni moom la tooge nu ànd ko ak moom waaw bu ko defee noo ngi ziar bokk yi nga xam ne ñu ngi dégg sunu kàddu yëpp fu ñu nekk ci biir réew mi ak bitim réew mu mel ni bu ngeen gisee jataay bii rek ngeen xam ni jataayub murid la waaye jataayub dongale yi tamit mu mel ni ñu ngi waajal màggalu Thiène tolloog le 13 décembre 2025 incha allah mu mel ni ginnaaw woote bi ak yëgle beeg yaatal gi bëggoon nañoo def nag waxtaan boo xam ne nii bu jëm ci Thiène la ngir xamle ko ci ñenn ñi nga xam ni xëy na Thiène leeragul ci ñoom ndax dañuy dégg tur weeg yooyu bu ko defee bu ngeen xoolee ci sunu càmmoñ ñi ngi feggoog Serigne Khadim Gueye Sindiidi di kenn ci mbooloo mi di koo xam ni foofu la tarbiyoo Thiène Jolof bu ko defee moom fas yéene nañoo ñëw waxtaan ak moom ci wàllu Thiène ak Serigne Touba bu ngeen xoolee suñ loxo ndijoor rek Serigne Mbaye Sow di kenn ci mbooloo mi moom it fas yéene nañoo waxtaan ak moom ci lan mooy Thiène ak lan moo boole Serigne Mbacke Madina ak Thiène ak lu mel noonu bu ko defee xam naa dañuy doore waxtaan wi ak Serigne Khadim Gueye Sindiidi Serigne Khadim dañoo bëggoon a xam ginnaaw bi ñuy dégg Thiène ñun ñëpp di waaj màggal geeg yëpp ñu bëggoon a xam fan la Thiène nekk ak Serigne Touba lan moo ko booleeg Thiène wan waxtu la fa dem ak lu ko fa yóbbu woon ba waral ñu bor faa wuy ji màggal tey ji bismillah. auzu billahi samil alim min sarri seytaan rajim wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim waj'al kalami rasidan wa murshida wa fikrati nawir waxal bi arshida saddit lisaani nawir janaani shaffi amaani wa shid bara'i asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ñu ngi leen di siyaara yéen ñëpp waaye di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha sunu borom gën ko fee yàggal di ñaanal Serigne Cheikh mi nga xam ne moo fi Cheikh Mouhamadoul Moustapha sunu borom gën koo defal kéemtaanu gudd fan di siyaare bu baax sunu président d'honneur Cheikh Mouhamadoul Moustapha Bombali nga xam ni mooy jiitul islaahu daarin ahlu tarbiya waaye ñuy fàttali rek ci mboolem dongo yi nga xam ni ñoom la ñu àndal liggéey bi yëpp di waa kër sëriñ bi xëy na loolu moom lu jàll la waaye ñu gàttal ko wax ni sëriñ bi waxee fan mooy Thiène ak lu fa andi sëriñ bi Thiène baat bi aw sant la muy ñu sant sëy xëy na loolu mooy Thiène ñooñu nag dëkk gën fa dëkk jiitu woon na lool jamono yi fi sëriñ bi di ñëw wax na ne at yu baree bari la am na ñoo xam ne sax tënk nañ ko si ñetti xarnu ñu di ko wax ñetti siècle laata sëriñ bi di ñëw mu doonoon bërëb boo xam ne tamit bërëb bu wexoon xat la tàngoon jër ndax na ngeen xam ne tubaab bi mësul yóbbu sëriñ bi fenn ngir ab noofalaay mbaa fu sedd lu metti rek la daan seet ba tax mu yóbbu ko ci barab ginnaaw bi mu ko yóbbu juróom-ñaari at ak nangam ci géej ñëw yóbbu ko gànnaar ngir jàpp ne la koy
lan bëgg foofu lañ koy amee ndax xam-xam leen koy may wala wilaaya ba demee mu jaaxal ñooñee looloo tax ñi xalaataat fan lañ ko war a mën a yóbbu bi nu xalaatee gis ni am na pàkk bu nekk Sénégal tund wu ni wax Thiéyène muy fu dansé foo xam ne boroomi alxuraan yu xam dara ñoo fa jaxasoo soo woon ak i alpulaar dundin wa metti lool ban doon xeex ci baatin ba kenn mënatu faa sàmm waaye kenn mënatu faa bay suuf si bu tawee sax ñax du sax tàngooru metti na ndox ma sori na ab dëkk jigéewu fa mu metti lool tar lool am nañu wax si histoire ne sax gaboo gi ni wax sax danoo jàpp ni Thiéyène moo gënoon a tar moo waral ñu yóbbu ko foofee waaye nag avant ñi ko fa yóbbu ci gànnaar dafay mel ni ñoom ñoo ko fa yóbbu waaye sunu borom moo ko nammee noonu ndax sëriñ bi dañoo wax ne benn bis dafa doog ba si yàgg mu ne ndax xam ngeen Thiéyène ca Sénégal ñu ni ko waaw kenn ku ne wax ko Thiéyène nga xam mu ni du googu waaye gii de fan yu néew des na fa dem bu nu fa demee nag fii ak ñi dem kenn du faatu wax na ne am na ci mag ñi ku feebaroon ban jàpp ne di yendu waaye dafa daal di jóg bindee yooyu ba Thiéyène ci la door a génn àdduna mu ñëw fa am 1907 am na si wuute ñi naan la 14 janvier la fa ñëw ñi naan la 14 janvier la fa jógewaat waaye lu mën a xew daal 1907 la fa ñëw Thiéyène googu bi mu ñëwee tamit ci xatal gun ko bëgg a xatal te bëggun muy yaatal di bay ak mbooloo mi di ko fekk si ak muy sanc ay dëkk ci wet gi tax ñi daal koy daggal 4 kilomètres carrés muy titre foncier nga xam ne titre foncier boobu moom la sëriñ bi njëkk am ci Sénégal Touba ak fu mu mën a doon Thiéyène la sëriñ bi njëkk am si titre foncier si Sénégal loolu lu mat a xam la foofee nag la toog ba mu yàgg mu woolu soxna Faat Isa mi nga xam ni mooy jigéen ji nga xam ni li ñuy wax ni jigéen ci lislaam moo ci njëkk a dee waaye jigéen tamit bi yonente bi biñ koy waxi jigéen moo ko ci jàppale woon waaye sëriñ Touba tamit jigéen moo ko wóolu tegu toll ni koroog bi nga xamee ni sëriñ baa ngi ci géej gi Touba bi bind benn leetar wax ne ko sëriñ bi bàyyi ko ne wax ko maam Cerno mu def ci moom aal soxna Faat Isa ne ko waxun dëgg ndax moo ne moon moo may dugal si bàmmeel te lu mu wax dina ko def ba bi mu demee ba ñëw Thiéyène 1907 googu atu néew la ci teg woolu soxna Faat Isa mu ñëw mu def ko foofee mu sanc fa ñaari kër nag kër gam fa njëkk a dal moom la ñuy wax Daaru Rahman mooy fi barab bi nekk digganteem ak Daaru Xuddoos buntu kër bu Daaru Xuddoos bi ak kër bu Daaru Rahman gi 1 kilomètre yu manqué wu dara la 1 kilomètre nag boo seetee mooy junniy mètre du noonu la sëriñ bi tamit wàcc na fa moom ci jëmmi boppam junniy kaamil waaw junniy mètre la diggante bi waaye wàcc na fi si boppam junniy kaamil sëriñ bi nag dafa jëmmal lu bari loo xam ne Thiéyène danoo wax ne sax borom doom ba tànk yëpp foofa la leen ko takkalee muy murid saadix yi foofe la mit la tarbiya goo xam ni defar ca ci anam bu mu mën a doon moo xam si xasida la moo xam si alquran la moo xam ci defar góor yàlla la moo xam ci lu mu mën a doon ba ci góor yàlla yu baree bari ndax wax na ne Cheikh Amadou Moustapha sax dafa daan wax ni su ma jurutoon tamit li fi Ibra Fall ak Ibra Faati am dinaa ko am ndax jëpp waxuma ni mooy sama baay rek waaye nañ koy uteel laa ko uteel am ñu àgg ci sax wax ne daana tabax tax rabat lu am néeg ban xaddu ko ba yëkkati ko ba kenn ko ne yenu koñ mu door a dagg lu jën ñeen cey teg te Cheikh Amadou Moustapha nee na ña doon yenu ca koñ yi ca laa bokk kon Thiéyène googu tamit alxuraan dégg ngeen li mu wax ni mu doon defee daare kaamil yi ñu doon wàcce si Njaaréem ak Touba noonu ko doon defee Thiéyène waaye moom moo ni jëmmi boppam ci képp jàng na fa junniy kaamil kon nag benn kaamil Serigne Touba rek fu mu ko jàng bu nu nangu te Serigne Touba lu mu jàng ñu nangu waxuma laak fu mu jàng junniy kaamil ci wàllu xasida tamit Serigne Touba am na ñu wax ni mafatihul bisri foofu la ko bindee bisri nag am na al kubra am na beneen bisri bi ñu gën a xam ndax al kubra moo ëpp sax nooru daari ni bisri bu dee la waaye teqante loon gan la fa bindee su dee ci wàllu njaamum xasida bokk na ci fi mu daan takkee ndiggam moom di jàng xasida bokk na ci daaji mawaahibu naafi yi nga xam ni am na boo xam ne sëñ Masamba ci moom la ko déggee bokk na ci boo xam ni Thiéyène googu la ko doon jàngee Thiéyène googu tamit njabootug boppam soxna Faat Jaxate mi nga xam ne mooy waajuru sëriñ Saaliw Thiéyène googee wax na ne lan fekk sëriñ bi jox ko ko wax na ne sëñ Saaliw mi am na ay mag yoo xam ni soxna Taahiratu Mbakke Cheikh Abdoul Baaxi ñooñu ñëpp Thiéyène googu lanu des dafa la nga ni àdduna ba mu jógee fa 1912 ba 1915 sëñ Saaliw door a gane àdduna Thiéyène googu tamit ci biir pàkk bu tedd boobu ci la waxee ni ci la doon waxee maam Cerno waxoon ko génneloo ko xasidak min al xaq ja al xaqu lil xaq fi shahbi bi xaqin mubinin la yuanihi min shahbi xasida googu ba mu ko génne ko rek wax na ni wax na sa wax juree ni ku ci bëtam ni toq am na texe goo xam ne dootu àndatu ak texe di Thiéyène googe tamit la doon soññee ci jaamu yàlla akuk maandu ak lu bëree bëri ndax su dee si jaamu yàlla gi waxoon na ni dee leen julli ci jumaa ci jàkka te di ko def ci ak laab foofee waxoon na leen fi tamit kaay ma wax leen nu ñu yore soxna daan ni jigéen ñu yore na ñeenti jikko
duñ la yërëm duñ la gërëm te ñoo lay tooñ te njëkk laa mer waaye tooñ gun la tooñ na nga xam ne tooñ nga sa borom tooñ gu ko raw te mën na koo faj te faju ko te ngay jël la tey jéggale foofee la waxoon ne ku ci yor ak njaboot tamit ñi mat fukk nga boole leen dugal ci ab néeg digal leen ñoom ñëpp lu baax maanaam ñu génn juróom-ñeent ñëpp bañ kenn képp jëfe sa ndigal bu ko xeebee sa bopp jàpp ni matoo kilifa waaye nag na nga xam ne yàlla mi bind jaam ñi ñëpp lu baax la leen digal te ñi ëpp danoo lànk te mën na koo faj te faju ko ci yéen googe ci boppam ba mu fa jógee jëm si njaareem wax nan ni siiw na felal yeeg benn waay mu li am ku mu leen di laaj am ku ko wax ci ñi àndoon sëriñ bi ne ko te mu gàtt te ñuul sëriñ bi ne ko neel coow dem wëri ko ba gis ko ba jéggalu ko ba mu jéggal la lu ko mooy bu ma topp kon foofee la wone woon ak maandu ci yéen googee la waxee woon ni du ma ndey du ma bàyyi kenn du ma nijaay kenn du ma magi kenn foofee te ba mu koy wax Cheikh Modou Roqe Boussa Cheikh Mamadou Fadal Cheikh Massamba Cheikh Mouhamadoul Moustapha ci yéen googee nag boobee la ko Cheikh Mouhamadoul Moustapha ak Cheikh Mouhamadoul Fadil wax ko ni ko jaay nañ sunu njureel jëndee ko ak taalube ci yéen googee fa la yaayee Serigne Xiisa jënd ñëw soxna Mariama Diop moom itam foofee la ko denc kon ci yéen la fa xew lépp xëy na bu ñu toogee naan ci yéen googee la fa xew rek daanaka mën naa ni du nu gaaw a jóge fii waaye pàkk la boo xam daal pàkk la bu barkeel boo xam ne na ngeen xam ne dafa waxoon xat ginnaaw ba sa histoire yooyu amee ba loolee lépp jafe ginnaaw bi fi sëriñ bi ñëwee nga xam ne gàncax mënu fa woon a sax waxuma la sax noor waaye bàyyi njaxatu ne ma noor ak nawet dafa daan beref sax da daan am nga xam ne xàmmeetut sax muy taw ak bu tawatut te bu masaana taw sax ñax du sax waaye diir bu li fa sëriñ ba nekk bu tawee ak bu tawut lépp dañuy am gàncaxuk noor di am gàncaxuk nawet ci barke gi nga xam ne sëriñ bi fu ko mas yóbbu rek mës ta neex dafa mas a naqari waaye bu àggee yàlla da ko fay fekk ak yélam ci bëgg ci yéen googe daa doon pàkk boo xam ne sëriñ bi jàngal nañu ci lu baree bari leen doon wax ne Cheikh Moustapha teraanga la yeewe as gor am na koo donga yi am na koo xam ne dafa wax ni dañ ko doon fay ngir bu gani sëriñ bi ñëwee mu rëccal seeni fas sëriñ bi ni jàpp leen ko te bu leen ko def dara bi ñu ko jàppee ba andi ko sëriñ bi daal di koy booleeg ay donga ñu yenul ko ay gaali ngurdu yoo xam ne bi mu demee këram ña ko doon fay moom moo leen ëppale am koom nga xam ne kookee sa la bàyyee lam doon def mujjantal gi nag pour ñu tënk ko si la profito labbe bi wax ni ndax labbe bi rek mooy ki nga xam ni moom moo yore xam-xam bi moo wax tubaab bi ni ko nag li ma lay xamal mooy ci yéen gii nga ko andi li ma lay xamal mooy booy boo nga jëlee ko fi ndax benn Ahmadou Bamba nga doon bañ te ñim fi yar ñëpp ay Ahmadou Bamba la ñu doon ndax li sababoon sabab boobu mooy saa ngeen xëyee donga yi ñooy wax ni ay gan dinañ jóge barab sangam andi nangam bu ñëwee fasu mel nangam lañ yor nangam la ñuy jox sëriñ bi te loolee mooy am pas-pas bi nga xam ne nag war nañoo góorgóorlu ci li nga xam ne ñu ngi ñu koy laaj ay addiya yu jëm ci yéen nanu xam ne pour ba fa nekk bi nu waxee bi ko Cheikh Issa Diène di defar xeer yooye ñu ko doon defaree nga xam ne boo demee ba tey xeer ya ña nga fa bi ñuy defaraat pour bi nen bi rek lañ doon defaraat xeer yooyu wax na ne mag ñi tëngéej ji lañ ko doon yenoo di dox di dem ci yéen te dem fa booba metti woon na te mag ñi daan jaayante di fa dem ndax booba boo masaan di dem ci yéen di nga jaar Louga bu da jaari Louga ñu yebal la yang-yang nga dagg fa permis door a dem ci yéen ñi laaj la nga fay ut ak ñaata fan nga fay am ak loolu lépp nga xam ne kon yombutoon kon ñu xam ne barab la boo xam ne sëñ Cheikh wax na ko léegi nii Gabon ak fan ak gànnaar ak waaye soo seetee si biir Sénégal rek ñetti kër Serigne Touba yi gën a yi nga xam ni mooy yi nga xam ni soo seetee fukki at ak juróom la def njaareem juróomi at la def ci yéen ñeenti at gànnaar kon mooy troisième position foofu ba tey ñibbi si Touba ñoo xam ne ci yéen googee tamit góor yàlla leen wax ne mag ñi nan xam ne mag ñëpp duñ woon ay mag ñu bari ñu leen doon tudd ñoo leen magoon Cheikh Ahmadoul Moustapha ko rek bi sëñ Touba di jógee ci yéen jëm si njaareem li ngay dégg ñaan ko Kamal 25 ans la amoon ci ay temps sëñ Touba toll si juróom benn fukki at am njaareem fukki at ak juróom science la rek du baatin fukki at ak juróom la am njaareem boo ko boole si juróom benn fukki at bi muy jógee ci yéen muy 75 ans muy lahum sëñ Touba loolu la dund ci saahir kon ñu xam ni barab la boo xam ni sëñ Cheikh mi daana wax naan xamu leen suuf su gën a tedd suuf soosu barab la boo xam ne bokk na si barab yi nga xam ni dafa barkeel lool nga xam ne buñ tooxoon tey wax si lool rek daanaka mënas na see wax ba ngoon te du jeex kon ñu tënk muy première étape bi nga xam ne mooy sëriñ bi ak ci yéen waaye nag après loolu sëriñ bi dafaa denc soxna si jóge fa dem njaareem 1912 ba 1927 ba koroog ñi sëriñ bi sëñ Mbàkke Maane di ko leeral si sëñ Bay Saw moo fiy ñëw diggante ba mu fa ñëwee denc fa soxna sa ak bi ko sëñ Mbàkke Maane di leeral juróom-ñaar fukki at yi teg na benn wala mu manqué benn wasalaamun aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu njëlaka addi ak jekku ndigal garaatu mur saadiq sëriñ Cheikh Mbàkke Maane yàlla na fi gaytu wasalaamun aleykum wa rahmatullahi am na solo macha allah mel ni mbooloo mi kenn doyalut waaye lu dul doy moom loo ji am mu doy ndax lu mat a wax nga ko ndax
fañ doore woon laaj bi rek mooy Serigne Touba ak Thiéyène waaye indi nga ci yu yaatoo yaatu li boole Serigne bi ak Thiéyène tubaab yi ko fa doon yóbbu maanaam yóbbuñ ko fa woon ngir jàmm wala bànneexam waaye dañ ko fa doon yóbbu ngir gàllankoor ndax Thiéyène ni ko sëñ Cheikh ca la waxee xëy na soriwul lool waaye daa ruqe te boobaat ni nga ko waxee jafe naa dem am na nu mu bindoo jaww jaag yëpp waaye ba fa sëriñ bi ñëwee rek leeral nga ni moom ni sëñ Moussa ko waxee rek mu daal di dem ndar mu bëgg a mel ni daaru ñu daal di koy jalax mu wee ndakaaru day koo xam ni moom fu mu nekk rek wuuteeg fu mu nekkut ba mu ñëwee rek la daal di soppi dëkk ba soppi la ko wër ba labbe ba noonu ko waxee wax na ko tubaab ba xamal ko ni benn Ahmadou Bamba nga doon bañ waaye boo ko fi jëlewul di nga am ay téeméer wala ay junni ndax mi ngi soppi dëkk bi mi ngi soppi nit ñi waaw Serigne Moussa Ka nag nee na moom ku mu soppi ko loolu moom ab cërëma wax nga tamit la mu fa liggéey ci alxuraan def na fa juróomi at jàng na fa it junniy kaamil digganteeg Serigne bi nag ak alxuraan moom ku ne xam na ko géej la rek moom ku ne da nga ciy tànq li ngay tànq rek ndax léppam alxuraan la woon Serigne Moussa Ka nee na Kajoor di bind di ko yot Bawal di bind di ko yot Saalum di bind di ko yot muy bind ay mool di carax boo féetewoo di ko bindal mu féetewoo di la dundal boo koy bayal di ko dundal muy sàkk ñuy bay di la jox kon mel ni diggante Serigne Touba ak alxuraan loolu moom géej la ku ne la nga ca as rek nga mën a xam waaye kenn mënu koo jeexal waaye ku wax Serigne Touba ak alxuraan da nga wax Cheikh Moustapha al Karim mi nga xam ne mooy daj dëpp gi waaye Cheikh Moustapha al Karim ak Serigne Mbacké Madina bu ko defee ni ñu ko dooree woon rek ginnaaw Thiéyène Serigne Touba def na fa ab diir liggéey fa liggéey bu rëy waaye mel na ni yëf yi dem na ba yàgg mu xaw a amuk soppiku ba laaj yeesalaat ba ci wet googu fi lañ fa déggee Serigne Mbacké Madina mu mel ni Serigne Mbaye Sow mi ngi suñu wetu ndijoor Serigne Mbaye ci wet googu lañ bëgg ñëw ak yow Serigne Mbacké Madina di sëtub Seexul Xaddim waaye du moom rek moo doon sëtub Seexul Xaddim lan moo ko boole ak Thiéyène yeesal gaag lu ko fa indeeg nu mu fa ñëwee ak cib tënk ñan la fa àndal ak nan la fa nekkee woon ba fi liggéey bi yegg si tey jii nga xam ne mi ngi ci loxo sang bi di Serigne Cheikh Madina. alhamdulilah bisimilah barkeb Serigne Mbacké Madina asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu leen ziar jiital ci nuyu beeg ziar bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha jëwriñu Serigne Touba di ji taftal sunu Serigne Cheikh Mbacké Madina ak njabootu Cheikh Mouhamadoul Moustapha gépp di ko ziare di ziar rakkam yu baax yi ni ci ginnaawam yëpp Cheikh Ibrahima Mbacké borom ñaamar Serigne Cheikh Mbacké gaynde borom daaru di ziar Serigne Cheikh Aliou borom daaru Naïm ak Serigne Abdourahmane gaynde Fatma di ziare Cheikh Mouhamadoul Moustapha Mohamed seen général seen doom seen jëwriñ njabootu Cheikh Moustapha gépp leen nuyu nag ci turu Islaahu Daarayni ahlu tarbiya ci njiitul Cheikh Mouhamadoul Moustapha Mbacké Bambali président d'honneur ak mboolem ñi mu àndal liggéey bi yëpp président actif jili bi tey Serigne Bada seen vice président ak mboolem ñi encadré liggéey bi ñëpp ñu ngi leen nuyu seen tur leen nuyu ci turu dongay Serigne Mbacké Madina yëpp nag ak fu ñu mën a dongo woo ci kër gi di ñaanal Serigne Bari ak yàgg ak wér ak dolleeku ci barke baayam bu baax ba di nuyu rakkam yëpp njaboot gépp di Serigne Cheikh la Serigne Abdou Sarr laaj nga ñu laaj ba am solo Serigne Mbacké Madina ak Thiéyène Serigne Mbacké Madina sëtub Serigne Touba la woon gane àddina 1913 bi Serigne Touba jógee Thiéyène 1912 ci déwén sa ci la Serigne Mbacké Madina gane àddina muy 1913 ci la gane àddina ñaari waajur yi ko meññ Cheikh Mouhamadoul Moustapha mi njëkk a wut Serigne Touba ak soxna Aminata Lo moom Serigne Ndam Abdourahmane Lo nga xam ne dañuy wax ne sëñ bi boo yeman rek ci Serigne Mbacké Madina ak soxna Faati Isa moomu fa tëdd Serigne Touba yóbbu ko fa te juróomi at yi Serigne Touba yam fa def moo waral tëdd ak soxna Faati Isa Thiéyène ndax juróomi at yi Serigne Touba yi lu xew Thiéyène rek ci juróomi at yi la xew su fa Serigne Touba ni wutoon juróomi at yi dara mën naa bañ a xew ndax juróomi at yi moo waral ñu indi fa soxna Faati Isa moo waral ñu indi fa soxna Mariam Diop moo waral li Serigne bi defar fa gaa yu baax yu bare bari yu mu fa defar Cheikh Moustapha jaayante fa ak ñam fa àndandool jaayante kon nag soxna Faati Isa moom rek doy na nga présenté ko ak Serigne Mbacké Madina ndax Serigne Mbacké Madina ku ñuy wax soxna Aminata Lo moo ko meññ soxna Aminata Lo soxna Faati Isa yu boo ko meññ soxna Faati Isa ak maam Thierno bokk ndey ak baay kon Serigne Mbacké Madina xeetu soxna Faati Isa la ni ko olof yi waxe
naan bu naawee mu naaw kon kenn ëppalewu ko ci te loolu wax na ko dongo yi ba mu leen di yebal ci yéen sëñ bi nag mi ngi jot ci yéen 1980 sànc ko it 81 jote ko it ci sëriñ Abdou Lahad Mbacké moo ko jox doonu ko sëñ Mourou Moussa mais sëñ Abdou Lahad moo ko jox ga it sëñ Mbacké Madina ko laaj ndax booba xam na la ne ca barab ba te it béréb la bu ñu war a yeesalaat te it xam na ne soxna si fa tëdd ab cërëma te it xam na ne lii cërëm la bu ko sëñ Tuubaa dencal moom sëriñ Mbacké Madina ci la waaje dem ci sëriñ Abdou Lahad laaj ko sëriñ Abdou Lahad ne ko yow day alali sëriñ Tuubaa de baaxawu ma koy joxe waaye nag yow sama maam wóolu na la ci la ko joxe sëñ bet ba nga koy laaj dane ko ñaari kër yi sëriñ Tuubaa yi laa bëgg nga jox ma ko ma yeesalaat ko sëriñ Abdou Lahad ne tekk ab diir dog koo tontu ne ko nag alali sëriñ Tuubaa baaxawu ma koy joxe waaye nag yow sama maam wóolu na la ci la ko joxe bi nga ko joxee 1980 noor 80 jàpp 81 ci la sëriñ bi waaj yebal fa sëriñ Cheikh Mbacké Madina mii à l'époque boole ko dongo yi tarbiya yi guddi la départ Touba collecteur am goon bombali la dongo yi lonko ku ñu daan wax Modou Sène doon ko dawal ak Baye Gana Ngom Baye Piro Ngom mii ak Ibra Thioum dongo yi yëg ci kees gi sëriñ Cheikh jiitoog 504 ba nga xam ne boobu wax nañ ne biñu demee ba mux fa la ñu rooteem ndox continuer dem ci yéen ci la sëriñ Cheikh bañ àggee dongo yi takk seenu baas sëriñ Cheikh di fanaan ci oto bi ñu seet jeexitali sëriñ Touba yi fa newoon yëpp gis ko muy kër gaak yañ fa war a yeesal lépp ci la ko sëriñ Cheikh ànd ak dongo yi seet ko ba gis ko ba mu ko gisee it yàlla def bi mu demee ba gis jumtuwaay yi muy kër gaak lu mu fa mën a doon rek mboolem lu jeexital daal ci la joxe dongo yi ndigal bu ñu xëyee dugg ci àll bi dem daggi loolu ñu wax ay xer bu ñu daggee xer ñëw ñu samp ba kër gi wër biñ demee ba nga xam ne léegi sanc na kër gi orienté ko ba nit mën caa dëkk ci la fa bàyyee yenn dongo yi ñëw rendre compte sëñ Mbacké Madina ne ko la nga ma doon defloo kat mel na ni lu ci ëpp pare na léegi nag kon luy àggale liggéey ba moo ñu war a jël ay daara yi tarbiya yóbbu fa su ko defee léegi la fa desandi ñu mën ko accompagner mën ko àggale ci la ko ne Seex tànnal ma juróom benni daara ci daara yi waaye nag daf ko ne nag ma tànnal jiwriñ ñu lewet yóbbul ma ko foofee ndax wóolu woon na ko daf ko wóolu woon moom daf ko wóolu woon lool di la sëriñ Cheikh lëkkaloo góor gu ñu wax Aly Ndiaye mi noonu di général bi à l'époque ñu bokk na liggéey bu sëriñ bi mu ñëw tànn juróom benni daara te jàpp na ne jëwriñ ñam tànnal ñooy ñi gën a lewet donte sax am na tànn bu ñu njëkk a tànn waaye bi ñëw sëriñ bi dafa xaw a kulusi tànn ba ne ko Cheikh te nga tànn ñu gën a lewet ndax ñoo ne doon ay ngënk doon jàmbaar te sëñ bi xamal na ne bëggul ñu jóge ci zone bii di dem ci zone bële te loolu dinaa ci ñëw ci kanam li waral na sëñ Mbacké Madina def ko bi mu ñëwee tànnaat ñeneeni jëwriñ ñi mu tànnaat mooy Abdou Sarr mee ca Ndengaleer mbañ sew gu ndax la daaram jóge woon sëñ Mbacké say Baye Ndiaye mi daan ànd ak sëñ Fallou Ndiaye te yal na ko yàlla yërëm mbañ sew gu ndaw la daaram jóge woon ak ku ñuy wax Maguette Dieng yal na ko yàlla yërëm mbañ sew maam Cheikh Yaaba Diop la daaram newoon ak ku ñuy wax Moustapha Niass doomi Baye ba ñaaw Niass yal na ko yàlla yërëm Daaru Xudus Kayel la daaram newoon sëñ Mbacké Diop lew na bokkoon jóba sëñ Ablaye Diop lew na Daaru Xudus Kayel la daaram newoon ak sëñ Mbacké Gueye moom sëñ Mor Alima Gueye juróom benni daara yii la sëñ Cheikh tànnaat ñëw ne ko ñii laa tànn sëñ bi xool ko nag waaw Cheikh ñii baax na ci la waxtaane léegi nag ñooñu waaj bi ñu waajee ñëw fekk sëriñ bi ci Daaru Xudus ci bayti sëriñ bi toog ak ñoom toog ak sëriñ Cheikh wax leen lam bëgg ñu nekk ko fa ak nam bëgg ñu nekk ko fa xamal leen béréb ba ak waxtaan wa ak na béréb ba mel ak ñam fay fekki mooy ay sàmm ak yooyu sëriñ bi wax leen nam bëgg ñu nekk ko fa ñoom ñu d'accord ci sëriñ bi ci lañu waaje Abdou Sarr keroog net li na ma ne ma biñu génnee keroog sëñ Mor Ndiaye Burunding fekk na jataay bi da ko woow mu ñëw mu ne ko Abdou na nga sant yàlla ndax sëñ Mbacké Madina bu tànnee juróom benni daara war leen a yóbbu Ceyeen yow mu ne la Abdou yow laa ci jiital joxañ la ne la yaay jëriñ ju mag ji boo demee nga leen di soññ te leen jàjj na nga sant yàlla kóoluteeg sëñ Mbacké Madina wàcc na ci sa kaw ci lañ waaja daal di dem bañ demee it sëñ bi xool ne ay borom kër mënuñu faa ñàkk ci la woo góor gu ñu sëñ Ndiaye ji li booba newoon na ci daara ji ba wàcc nekk Kaolack gee di yaxantu mu ne ko damaa bëgg nga ànd ak dongo yi wetti li ji leen Ceyeen moom it tegu ci baat da koo nangu ba am na ci ñenn ci njabootam ñu fa juddoo ci mbaax ak Abdou Diouf ak Samba Yàlla Diop ancien ministre ba ndox amu fa ci sanc bi rek sëñ Cheikh sonn na fa coono boo xam ne moom ndoxum siyaan mi dongo yi doon root lañ doon segg mu ciy naan sëñ Cheikh Mbacké Madina mi xëy rek kaalawu doon xalifa sëñ Mbacké Madina déedéet ni ko dongo yi tarbiya doon wut ngërëma sëñ Mbacké Madina noonu la ko doon wute waaw ba ci maanaam li firndeel rek ne noonu la ko doon wute ñeenti fas yi nga xam ne moom lañ mujj jox sëñ Mbacké Madina sëñ Cheikh Bombali ko jox ci suñu kanam lu ñu fekke fas yi Bombali lañ jóge ñu andi leen fële ci Madina bu ko laajee danaa leen wax ñi ko andi woon fas yi am na yoo xam ne suñu daara lañ ko dénkaane woon sëñ Fall la ko dénkan ba ni sëñ bi génne àddina
fas bi mujj a maye mi ngi ko may sëñ Abdou Koumba Sugna yooyu yëpp mais comme loolu andiwul taxul affaire bi jóg dañ wax rek ci li tax mu jóg léegi ci kaw loolu pour wax leen sëñ Cheikh rek ak taxawaayam bi mu aman ci wetu bu sëñ Mbacke Madina noonu la ànd ak sëriñ bi sancal ko Ceyeen ba keroog ba sëriñ bi waajee war a dem nag Ceyeen wax nañ ne guddi gëm fa njëkk a fanaan keroog bi mu xëy dafa wolu sëñ Cheikh mu ñëw mu ne ko Cheikh béréb bi am na jàmm am na xéwal béréb bi am na jàmm am na xéwal keroog la ñu wax ne sëriñ Cheikh Mbacke Madina ci la jot dëggi ngërëmal sëñ Mbacke Madina bi mu ko sancalee Ceyeen ba Ceyeen noppi rek ba sëñ bi ñëw ba fanaan si fa rek sëñ Ablaat ñëw fa ngan 1983 ngeen gu rëy googe keroog la sëñ Mbacke Madina gërëm sëñ Cheikh nag ngërëm lu rëy loo xam ne nii kenn fekk ko ci du ko bokkal sëñ Mbacke Madina du ko bokkal sëñ Tuubaa lii ñu wax lu wér la ndax lam ko def loo woon doon bëgg-bëgg bu sëriñ bi xamalaan ko ne ko Cheikh xanaa xamoon ni dëkk bii mooy naal wi sëñ Tuubaa mujj a naal muy Ceyeen waaw junjën na ko it ne ko man mooy sama naal wu mujj mooy dëkk bi mooy mujj a sanc ci la ko dénk dëkk bi keroog sëñ Cheikh di ko doxal ba tey moo tax fonkeel gi mu ko fonk mënu ko yemale ak dara di dëgg ñëpp xam ne rek Serigne Cheikh xëyut xëy doon xalifa sëñ Mbacke Madina nii rek kaalawu kaay toog si xalifa baay da koo liggéeyal comme ni dongo yi doon sàkkoo ngërëm noonu la ko sàkkoo ba téye ngërëmal sëñ Mbacke Madina bu wér ba diir bi fi sëñ bi ne sëñ ci teg mbaxane ci boppam sëñ ci teg ak kaala ci kaw waaw ci lu ñu fekkee ci lenn boog lu ñu fekkee waaw te muy lu wér noonee daal la sëñ bi doxe ci nit la ci jotale sëñ Mbacke Madina ñëw nañ ci léegi sëñ Ablaata ko jox muy 4 kilomètres yu carré yooyu boole ko Abdou Diouf mu boole ko ak Madiang Khary Dieng mi ne woon ministre de l'Intérieur mu titre foncier ko mu yeesalaat ko bokk yeesalaat titre foncier bi Samba Yàlla Diop ci mbaaxam ne ko danaa la fa defal forage ndax booba Samba Yàlla dafa def Madina forage ndax Madina la war a mu def forage comme doomi maam Cheikh Yaaba wante wax nañ ne ba njaarim ñàkkee ndox maam Cheikh Yaaba Diop moo daan root ndox di ko yóbbul Sëñ Tuubaa ci njaarim wala boog bokk na ci ñu ko doon def bañ demee ba jëmmi jamono Samba Yàlla bokk ci gouvernement bu Abdou Diouf nekk secrétaire u ministre bu yoroon wàllu ndox mi dafa ñëw Madina siyaar si Sëñ Mbacke Madina ñu may ko ndox boobu Madina ay teen a fa ne yu jeex tuukar bi amal na ñaari teen ak teen yi ci penc mi biñu ko mayee ndox sëñ bi xamal ko ne ko dëkk bi day daa xaw a manqué ndox Samba Yàlla ne ko Abdou Diouf day def remaniement day yeesalaat gouvernement bi soo ma ñaanalee bañ def ma ministre wàllu ndox mi Madina dana am forage Sëñ Mbacke Madina ñaanal ko keroog ba mu jógee Madina ñëw ci këram gi ci Mbacke lañ ko wane ko ñuul wuy Abdou Diouf ba mu ñëwee mu tabb ko muy ministre bu yore wàllu ndox mi ba mu ko tabbee keroog forage bi ci Kayel bi mu paree bu Madina la ci teg ba mu paree ci bu Madina tombeeg sëñ bi sanc Ceyeen gee mu bënnal ko forage wu Ceyeen bi mbalka mi defar ko bañ mën caa naan nga xam ne moom kon sëñ Mbacke Madina ngoog ak Ceyeen sëñ Cheikh ngoog ak Ceyeen te it sëñ bee def fa liggéey bu rëy ndax juróom benn jëwriñ yooyu mu fa yóbbuwoon ba mu demee xamal na leen ne leen andiwuma leen fi ngir bay ndax dañu am ñaxtu ci suuf naan sëñ bi nooy ñëw di bayee di jóge Saalum di jëm ci Jolof mu xamal dongo yi leen yóbbuwuma leen fa ngir wutum koom yóbbuwuma leen fa ngir bay sama maam ju tedd jooje fa nekk ak it dekkal pàkk sëñ Tuubaa bu wërta gent moo tax ma yóbbu leen fa moom teel na leen ko wax ba ci yàlla loo mel ni nag waxam jooje yàlla da koo topp ba nawet bañ fa njëkk def ñoom nawet ba daa gàntu seen nawet bu njëkk daa gàntu ci yéen dara amu fa ba at moo ca noor ba Madina lañ noor si ak seen i fas at mooma nag yàlla may ko it moom daaram yi féete woon côté bii ñi ci gën a néew lu ñu peese at moom peese nañ téeméeri bëri koy gerte juróom fukk ñi ci gën a néew gerte ñi ci mënaan am nañ ñaar téeméer ak juróom ñett fukk ñi ñaar téeméer ak nangam te mësta am kon la mu ñàkkan fee dafa mel ni yàlla da koo fay fii kon nitu yàlla ay mbiram a ngooku waaye sëñ Mbacke Madina ak Ceyeen daal mooy sëñ Blaata ko joxo moom i tamit yeesal na pàkk ba sëriñ ci njiital sëriñ Cheikh mi ba juróomi at yi sëñ Tuubaa moom Ceyeen it moom la ko moom sëñ Tuubaa 1907 la fa ñëw ba 1912 sëñ Mbacke Madina sànce ko 1981 ba 85 mu bàyyi ko fi batale ko sëñ Cheikh Mbacke Madina nii nga xam ne Ceyeen lu fa ne dañuy wax ne sëñ Cheikh a ko fa def Daaru Musti it ña nga fa la leen fa andi mooy soxna Faati Isa mañ fa denc muy seen maam di waajur maam Cerno loolaa leen fa andi waa kër Cheikh Isa leen fa andi mooy soxna Mariam Diop mais ñu fa denc mais kanta moomeelu sëñ Tuubaa gii di Ceyeen moom di titre foncier bi ci loxol sëriñ Cheikh Mbacke Madina la ne waaw ndax sëñ Abdou Lahad moo ko joxoon te it la fa xew ci juróomi at yi la fa xew juróomi at yooyu moo waral màggal gi nga xam ne dañuy barkeelu rek ca jeexitali sëñ Tuubaa ak noonu ñu ko gaañu waxe kon daal sëñ Mbacke Madina ak Ceyeen ak sëñ Cheikh Mbacke Madina ko ak Ceyeen di ñaanal nag dongo yi nga xam ne ñoo ko sañcante jiitu ji yal na yàlla yërëm leen ñoom ñëpp tàbbaleen ajjana muy juróomi jëwriñ juróom benn ko sañ juróomi moom jiitu ji nañ Abdou Saara fi des ñaanal ko mu wér te yàgg fi di fàttaliku ku mel ni sëñ Fallu Sëjeey te xam ne taxawaay ba mu solo jootu bu sëñ Mbacke Madina doonoon rakam di jëwriñam di loxoon di jooram bëggan ko lool fu sëñ bi ne fekk na ko fa
ñaanal Abdou Khoudous Ndiaye di jëwriñam ji moom it ak ku mel ni Magumba Kase ak Baye Bassar ñoom ñoo fa doon wétali donga ya yàlla na way yërmande yàlla wàcc ci ñoom ci barkeb sëñ Mbacke Madina di sant yàlla bu baax nag wax dëgg yàlla di ñaan déwén yàlla nañu ko teewee ci barkeb sëñ Mbacke Madina ñoo ngi tuub bu baax nag xam nga wax joo waajurul moom bindoo ko da ngay tàndalaatu rek jërëjëf. waaw kay jërëjëf Serigne Mbaye Sow ci leeral gu am solo googu macha allah mu mel ni ginnaaw ba Serigne Khadim Gueye waxee lan moo boole Serigne Touba ak Thièyène waaye yow it wax nga ñu lan moo boole Thièyène ak sëtub Serigne Touba boobu di Serigne Mbacke Madina mu mel ni ndigal la ko booleeg Thièyène noonu nga ko waxee waaye tamit ka ko digaloon mu dem fa rëcc wut lu mu ko fa yabale ndax yeesal na pàkk ba dundalaat na ko gën naa yaatal liggéeyu Serigne ba gën na koo feeñal mu mel ni indil nga ñu nam ko doon dundale muy donga yem fa indeek ñi nga xam ne ci njabootam lañ bokk mu indi leen fa ngir ñuy wéttali donga ya ak taxawaay bu am solo ba nga xam ne moom lañ fa amoon kon mu mel ni mbokk yi xam naa ni li duuf ci nag wi xajul ci cin li dañuy jéem a tënk rek tey yeesalaat woote bi rek na ñëpp wuy si Thièyène lii lenn la ci Thièyène ndax it nag moom njaabum gëléem xajul ci waañ li des ci yëf yi dëgg-dëgg ku ko bëgg a xam da ngay jéem a waaj nga ñëw Thièyène noo ngi beral cant ak siyaar nag Serigne Mbacke Touré di suñu rakk di koo xam ne jàmbaari Serigne Mbacke Madina la ndax dañ naan doomi kër gi la ndax Baye Njaxat Touré mi waajuram léppam da koo jox Serigne Mbacke Madina mooy borom site bi di Madina Info ñoo ngi ñaan na ko dong yëpp ñaanal suñ borom def sitam bi site bu yaatoo yaatu yàlla na dem ba am ay surga yu baree bari dem ba liggéey bi dis ci moom ba mu yokki surga waaw ngeen ñaanal ko bu baax a baax ndax ñaanuk donga moom ku ne xam na ni moom daraa ngi ci waaw bëgg nañ lool ndax day liggéey waaye da ngay xam ni kii day liggéeyal Sëñ Tuubaa waaw day feeñ ci ni muy doxee kon sant nañ bu baax a baax noo ngi sant kilifa ak daayira bi Cheikh Abdou Khadir Bitey waaye di sant it Cheikh Moustapha Boumbali mi nga xam ne mooy président d'honneur bi di sant tamit njabootuk Serigne bi yëpp li tàmbalee ci Serigne Cheikh Mbacke mi nga xam ne mooy taawub Serigne Cheikh Mbacke Madina ba ci ki gën a suufe ci njaboot gi ki ci gën a nekk ndaw noo ngi leen di sant bu baax a baax di sant it Serigne Bass Dieng mi nga xam ni mooy président organisation di sant Cheikh Aline Badara Sène mi nga xam ne mooy vice président bi di ki nga xam ne moo jiite section Ndakaaru bi ak sunu mbokk yi nga xam ne ñooy dongay 30 bi nga xam ne ñoom la ñu àndal liggéey bi sant nañ ñëpp gërëm ñëpp di ñaan sunu borom defal ñu tawféex sutura ak teraanga njël ak jekku ndigal ci barke Serigne Touba Khadim Rasoul yàlla nañu yàlla yóbbu Thièyène ak jàmm yàlla nañ ca daje ngërëmul Serigne Touba te yàgg koo teewee wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Serigne Mbacke Madina ko daa def ci bis bu set. Madina service jóg taxaw tem ngir ànd ak yéen si lépp lu ngeen am comme programme moo leen di yembal location ak i couverture audiovisuelle bi ngeen bëggoon da ngeen amoon événement religieux ngeen également bëgg def couverture jëm si wàllu politique fait de société xew-xew bu mën a doon ngeen am annonce ngir mën a célébrer mariage baptême wala événement bu mu mën a doon taamu leen Madina service dañuy def ay reportage ay publi reportage ay documentaire spot publicitaire maanaam daal lépp lu ngeen itteewu ngir fësal seen i produits wala ngeen di fësal seen événement ak si ngeen ak Madina service yamuñu foofu de da ngeen bëggoon def location écran plat ngir seen ay événement ay vidéo yu leer wala ko son yu mucc ayib couverture bu impec ci ay matériel dernière génération à mbokki Dakar ak li ko wër lépp mbokki Sénégal taamu leen Madina service le meilleur de la couverture en audiovisuel boole ko location de matériel woote leen gaaw 77 873 74 35 wala 76 567 88 42 ngeen di si ànd ak personnel bu professionnel dynamique liggéey leen ci anam yi ngeen ko bëggee rek ngeen kontaan ak Madina service c'est les professionnels de l'événement. Serigne Mbacke daa def alxuraan muy ubbi waxam balaa xëy wax ak nit faw kaamil